Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store. ñu dàq ñu ñun ñu nekk député Mame Mbaye Ndiaye ñu ànd ak président yow yaa nekkoon koo xam ne kii sunu soutien moral nga ci combat yi ñu def loolu mënu ma ko fàtte ndax keroog maa ngi yow a ànd ci ambassade ba boobu benn député sax yu ñàkk fayda ñemewu ñoo ñëw beneen bi muy keroog bi ñu woo te ma way fa boo ko laalee ca guddi nga ñëw ñu am ay fan nga woo ma wax ma ab secret ni ma wax naa ak ministre tel ni ko mbiru Macky Sall nañ ko jox passeport am loolu dama ko fekke témoin la wetu ko yàlla gi sëñ Touba laa yaakaar sëñ Touba it lim ma defal mënuma koo fay kon waruma ci am complexe sama baay da doon wax yàllaa ko bind sëñ Fallou commencé man maay gori bu sëñ Fallou bu ajjuma mu ñëw yow yaa ma wax ni ma jibs bi sa sëñ Fallou jëkk a jox sa baay sama oto maa ko jënd nangu ko teg waaw jox ko dinaa ko jox ànd naa ci léegi nag li am dama bëgg ku déggoon ne man maag sëñ Abdou Fatah am nañu dig bu erreur indi jéggalu naa ko sëñ Abdou man sa rakk laa sa doom laa sax mën naa ni sa jarbaat laa tey maa ngi yow bokk xol man du ma jàpp dara xol bu rafet nga yoon ñu bokkit benn maam kon jox naa la loxo sëñ Abdou Karim maa ngi koy sant ndax sama lépp te sëñ Abdou Karim dafa am lu ma wax sëñ bi dinaa àggale président dañ maa yónni màggalu daaw jéeg ma ñëw nga am loo ma yónni ci sëñ Abdou Fatah baal leen ma li ñuy wax lu sérieux la te lu baax la bi ma ñëwee sëñ bi yóbbu ma ba ci néegu biiram ubbi armoire am génnee mbubb jox ma ak i dàll ni ma damaa bëgg a col-colal nga dem ci kaw def nga ko nag booy bun kon nga samp garab di ko dagg amul njariñ de samp garab di ko dagg bul ko def non nangu naa léegi daal boo ma soxlaa woo ma boo ma yónnee dinaa dem boo ma defloo dinaa def lii def naa ko addi Serigne Touba def naa ko addi yoonu Murid def naa ko addi Cheikh Mamadou Fadal bi ñu bokk xam ne bu dul woon mooma ñoom duñ doon dara maa ngi leen di sant di leen gërëm monsieur le président de la République. Dakar7.com, site d'actualité nationale et internationale, maintenant à portée de main, 24 heures sur 24. Retrouvez toute l'actu sport, politique, culture, économie, revues de presse et même vos séries préférées. Téléchargez l'application dès maintenant pour rester au fait de l'actualité. Disponible sur Android et Apple Store.